yoon nekku ci Sidi man la amanteel affaire amut ak affaire kenn te xaalis bi Sidi bu ma ko tegee bët dina ma rey baa ma rey ko dina génne xaalis bi wala gendarmerie boolu ñu yóbbu mu génne sama xaalis awma ci nag sax benn négocier ak benn lii ku ngeen ci tudd journaliste gis naa Libération bind di kàcc. non mun nga bañ a tudd non si dama koy citer directement. non mun nga bañ a tudd. da ngay xaar ba dem Libération nga waxee ko foofu mais yaa ngi Seneweb mun nañ bañ a tudd benn ñu waxtaan rek. looloo tax nga invité pour ma leeral. waaw dinaa wax journal bi ko bind. non jaru ko li mu bind du dëgg. aajo na ko li mu bind waxul dëgg. Sidi man la jël sama xaalis porté naa ko plainte keneen ku mu ci tudd moo ko ci. parce que fii su bëggee xam ku ma jox xaalis bi na ma woo ma ñëw mu déglu ma ne ma information laa soxla warul jóg te plainte bi nag du benn plainte de am na beneen journaliste bu ñuy ci wax Corom Mandela dama ko porté plainte nañ ko bindaale yépp parce que man xam nga lu ma sama der bii kenn du ko tilimal Sidi dafa ñëw jaar ci sama xel dox ci xaw ma kan mooy Sidi xaw ma jikkoom parce que jàpp naa ne du def lii mais xale bi la bëgg a utiliser Sidi buñ ko bàyyee xale bi dina jaay xale bi damay wax ñëpp nañ fexe dina ko jaay parce que kii xaalis jaral na ko lu ne nanguwul liggéey wër di taxawaalu di naxaate man nag maa ngi koy xaar dem naa ba ci kër baayam nee naa baayam waxal Sidi na indi sama xaalis mu ne mënulu ko dara yoonam newul ci moom. ban baayam. Maodo Malick dem naa ba këram woo naa ko téléphone démb mu ne wax Sidi moo ko wax dëkk bi nag am na yoon da ngay jóg di dimbali nit pour mu bañ a dugg ci problème moom mu bëgg ñëw di la jéem a escroquer sama xaalis la jël àdduna du neex ba ngeen gis kenn porté ma plainte